bés tàkk ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc ay bés leen www.godakar.sn Go jëm ca kanam. Sen site d'information générale www.femfm.sn moo leen di may seen émission Grande Gueule. jërëjëf Amadou Seck pour tampon musical bi jërëjëf yéen tamit ñi déglu Fem FM ci waxtu wi 87.9 première radio des femmes des enfants et de la musique. Précision pour précision Amadou Ba laa doon wax fi xam naa ne ñu bëri ñu ngi ree ñu ngi ne est-ce que recevoir ou ko est-ce que non attendez voilà lapsus la erreur la Amadou Seck laa bëggoon a wax. on a beaucoup parlé de Amadou Ba loolu. bon Amadou Ba. Amadou Ba donc. non yow sa intégrité yow xam nañ ko. vraiment tu n'as pas. ñu doon waxtaan ci sortie parti démocratique sénégalais ñu ne ñoom daal. li ñuy laam-laamee du dóor de. ah li ma wax ni du dóor de. moom kay mooy dóor. non intégrité bu xam nañ ko man day xam. voilà donc pardon parti démocratique sénégalais ñu ne bu Karim Wade nekkulee candidat kenn à commencer par Macky Sall du nekk candidat mu ñu am fi benn karimiste Boubacar Kouyaté. amu fi loo xamante ne wax na ko loo xamante ne mën na rassurer sénégalais man dam koy wax ci français moom. ah bon waaw man kay je suis pas rassuré. Samba. position yu mel noonu à quelques 7 mois maximum. 6 mois. voilà yow daal yaa ngi ne 6 mois pile. waaw moi j'ai dit 7 mois pour ma may jum. élection léegi sax moom bëgg naa xam date bi ñuy ouvrir. am na kenn ku nekk ci ligne bi allo. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam kooku di Malick. Malick la waaw maa ngi leen di ziar. waaw man li ma leen bëggoon wax rek mooy que PDS dañuy sonal pourquoi parce que lii yëpp ay bluff la demuñ élection. amuñ candidat. guerre day saf mondial Karim bu fekkee li mu doon bind message ak wax yëpp dëgg la day wàcc ci Sénégal bu ñu koy tëj les gens vont manifester wala ñu réagir pour ñu mën a xam fan lañ jëm. engagement bi amu fi. Malick li nga wax c'est extraordinaire. beneen bi mooy négociation bi ñu ko négocier ba génnee ko fi. mënuñ ko def ba pare bëgg a tuur lëndëm Sénégalais yi. Karim après waaw Malick ba léegi kenn xamul lan moo ko fi jëlee de. mooy laa lay wax na la c'est du bluff. li ñuy moom xam na waaw Malick yow. c'est du bluff. waaw Malick. Karim Wade bu fekkee am na fit na teg tànk Sénégal. jaajëf lu mu ci góobee gar ko. engagement la tudd. faut pas utiliser les Sénégalais di leen nax protocole bi nañ ko wax mu leer. jaajëf. jërëjëf. ça c'est la réaction de Malick. oui Boubacar oui. waaw écoutez karimiste. waaw d'accord ok monsieur Niasse je pense que man du ma wax ci Karim lu nga xamante ni nekkul. ok donc Malick la ñoo tontu ni bu wax ne léegi nii mu ne Karim waaw bu affaire bluff la gars yi di wax je ne sais pas Karim bu dee gëm na boppam pour nekk daan na ñoo ñibbi si affaire yooyu man je pense que gis nga Sénégalais dañuy nar a bay affaire de naxaate gis nga ñin. à commencer par le PDS. loolu la wax non ça non Malick lu moom man je ne suis pas d'accord avec lui. gis nga PDS mais bu leen fàttee ne mais loi interdit na parti choisir 2 candidats à la fois parce que Karim Wade bul fàttee ne bu mu nekkoon prison le comité membre du comité du parti démocratique sénégalais et l'ensemble des 45 départements du Sénégal waaw 45 départements du Sénégal ñoo ko tànn pour mu nekk candidat parce que Karim waxul kenn mu choisir ko candidat en plus aussi Karim tey état bi xam naa ne Karim patate chaude la si ñoom parce que ñoom xam ne y a des renseignements généraux dans ce pays là ok xam nañ ñëpp ce qui se passe dégg liom bu dee tey ñemee nañ Karim mais nañ bay Karim mu ñëw mais yow xoolal. mais ñoom ñoo empêché Karim mu ñëw. non dégg la ma lay wax benn affaire xam nga parti bu toll parti démocratique sénégalais PDS xam nga doo duñ dem élection nga ne parti boobu du am candidat xam nga loolu c'est pas bien. mais lu tax non mais lan moo bien wul ak la non. mais lu tax ñi bëgg tere PDS am candidat man loolu moom ma jaaxal ba léegi. terewuñu PDS moom candidat. non PDS am na candidat am. mais candidat bi dañ ko xëbal rek. mu daw ñoom radiation bu ñuy wax nii ay radiation si la xam nga loolu. waaw am na kenn ku nekk ci ligne bi ñu déglu ko allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam ku wax loolu. Niasse Kara la. waaw Kara oui. maa ngi leen di nuyu gan googu. waaw Kouyaté.
Kouyaté maa ngi lay siyaare. waaw maa ngi lay fay. di la wax ni la rek fi ngeen teg seen tànk foofu la. fu mu teg tànkom gëm-gëm bi ñu am benn la mooy Karim mooy sunu candidat tey mooy sunu candidat ëllëg. merci. te Macky Sall bu fekkee ni gëm na bilan bu fekkee ni wóolu na ni moo ngi ci xolu sénégalais yi ba léegi rek waaye te moo bàyyi Karim mu ñëw présenté wu. Macky Sall moo tee Karim mu ñëw Kara. bon téegi damay laajte rek pour xam quoi parce que damay seet ba sonn mais moo ko très présenté wu l'essentiel bi mooy na présenté wu nekk candidat moom moo ko très présenté wu. ci lan noonu. parce que Aly Ngouille Ndiaye xam gi mu xam ni Karim nekku ci liste yi te Karim bindu ñëpp gis ko. franchement looloo lay wan ni la affaire yi mabuy la. waaw. njuuj njaaj la ci biir lu leer la. avant ñoo génn liste yi moom xam na ni Karim nekku ci biir. non Karim est-ce que xalaatoo ni Karim bi muy dem ci liste yi Karim nga xam ne xam na tuuti droit bi muy dem ci liste yi di déposer candidature am fële Koweït di déposer carte inscrire moment bi muy déposé ci la déposé ci la sénégalais yu bari déposé am seen carte d'identité. dëgg la non carte d'identité bi amul problème parce que Karim war rester sénégalais. électeur lañ wax. ci lañ am sunu électeur ñun ñëpp. d'accord mais yow mosoo am problème ak justice xam nga. lan mooy parce que bu fekkee ni ministre de la justice taxaw na daan ni kii mën naa voter mën nañ ko voteel. wala ñaari yoon moo am Sénégal. waaw ñaata constitution lañ am. non li daal Karim war li wala li ko war a li Madior Fall wax li kee wax lee. mais li ban ci kii la ñuy wax. ban réew la ñuy wax c'est que dafa am monsieur Mballo mi ngi koy wax sànq di leeral na leen ko pourtant dafa am loo xam ne. dëgg ji mooy mun naa si autorisation ñoo naan may ma jeexal rek. ma ni ak ñi nga xamante ni si ñooy wax ni. Karim dafa am ñu ko topp ngir xaalis. man de damay commencer sama bopp démb bi ñuy dem ci conférence de presse. mboolem ñi ma àndal maa leen jëlal ay taxes. te ñaar dërëm xaaruma ko ci Karim ak ku jege kat. Kara dem na ok damay ñëw kii. Kara dërëm bi dem na. waaw léegi gis nga Kara lu mu wax nii. loolu mooy gis nga Sénégal dafa nekk ni fii ñun ñëpp ay sénégalais on se connaît kii kenn ëppalu fi kenn ñeen xaalis dugaluñu si Karim ok ñeen instant kenn joxuñu moyen ñu ñëw jël suñu maigre moyen ay suñu déplacement ay ak téléphone tout ça. kenn joxuñu ko parce que ñin dañoo am yaakaar si yàlla am yaakaar si Karim xam na ne ëllëg incha allah yàlla bu ko dencee réew mi dina soppeeku Sénégal day dem si kanam mais ñi fi nekk dañoo nekk nit nguur yi nga xamante ne manipulation rek ak communication loolu la ñu def mais Kara lu moo dëgg la Macky bu dee am na fit mais na bàyyi Karim ñëw moom jàkkaar comme ku ñu fal mais man même question laa lay posé bu dee Karim dafa am fit na ñëw waaw ñoom loolu la élage mais loolu mooy problème bi c'est-à-dire que yow soit Qatar ñoo la tënk mais yow doo am fit ba pare kale nga ne yow moom ragal la yow mi am fit doo mënoo ñëw sa dëkk attendez man dama ne Karim Wade man nee naa leen homme politique yi nii yàlwaankat yi ñoo ma tane ñoo ma gënal ñii billaahi wallahi tallahi c'est-à-dire que li may wax nii parce que man xam naa ne ñii ils sont dans le besoin ñii def politique nii alalu Sénégal la ñuy dundee. ah bon. oui yow doo ma jàppale yow loolu mooy problème bi la différence est là kii toog fi nii il est dans le besoin kale jël alal kii pour comment dire Sénégal di sortir dans le besoin man ñooñu kii moo ma gënal su ma demee di xool pour bu dee damay gëm yàlla ma xam ni kii yàlla moo ko teg lii ma jàppale ko mais ñii dañuy jël alal jàmbur yi dugal nit ñi ci ay problème ba pare ñu ne non nit ñi nañu daw seen ginnaaw sénégalais bàyyi leen di daw ci ginnaaw homme politique yi li ñuy am ni sénégalais yi ñoo leen ko jox te dañuy ëppal parce que dëkk buy dem doo dem di gokk yi mel ni golo dugal ci sa lex yi ba affaire yi kii non quand même c'est pas possible. xoolal Kara rek xoolal ma Kara may ma tuuti rek may ma tuuti gis nga man xool nu mu baaxee nu mu honnêté quoi ce garçon là ñaas man dama nekk di ko xamante man tey Karim bu may ànd ak moom dama koy wax dëgg parce que du ma ko ragal parce que xam naa ni bu mu ko bëggee. mos nga dajee Karim. bien sûr. waxtaan ngeen bu baax. waaw wax nañ téléphone. mais est-ce que wax na la moom exactement lan moo ko téye ba tey est-ce que wax na la ni moom nan la fi jógee. lan moo tax mu jóge fi ñu génnee ko kaso bi ay 20 heures. ay 2 heures du matin moom dem na discuter nañu ak le procureur du Qatar. bi nga xam ne émiru Qatar bee ko yónni. oui dellusiwaat na fi procureur bi. xam naa am na kenn ku nekk ci ligne bi allo allo. Kara. waaw maa ngi jégalu. sa passe taxi bi moo jeex de. waaw ba tey mën naa nekk mais xam naa ni bu fekkee ni Macky Sall li koy wàccee. sunu alal mooy tax mu wàcc.
wala sunu kartan mooy tax mu wàcc. incha allah pare nañ ko def ko ci ndax baaxul ci réew mi. je dis quelle honnêteté ci réew mi. mais xam nga kii dafa côté boo ko mën a xool nag. ñun Karim bëgguñu ko toog ak moom soxlawuñ pour mu xam ñu. xam nga lu ñu xam ci moom. nit la koo xamante ni si. macha allah baayam nekk na fi président quoi. am na xam-xam pour liggéeyal réew mi. loolu mooy li ñu xam ci moom loolu lañ soxlaa xam ci moom. mais sëñ Kara. mais ay baayam nekk na président taxul ñu topp ko. Kara ñun ba baayam di nekk président sunuy place lañu yor di liggéey di xëy di wàcc. Kara xamuñu woon baayam jéemuñu ko woon a topp. man de gëm naa ne yow jàmbaar nga yow Kara Abdou Karim toppee wuñ ko dara. parce que bi bàyyam di yor nguur gi di ndaataatal xaw gundaan daal yor xaalis ñun toppuñu ko. ñu toppee Karim Wade mu nekk opposition kon dañ koo topp te yàlla rek tax di ci def suñu xaalis di ci def suñu doole ak suñu jot ak yaakaar rek ak yaakaar. yaakaar réew mi yaakaar dina du yaakaar yu jëm ci ñun mais yaakaar la pour réew mi. très bien. ñi nga xamante ni si dañuy seetaan bi métti ci ñoom nañ du mooyu ñun Karim lañ bëgg. waaw d'accord. sa droit la bu leen wax ci Karim. déedéet d'accord naa de man li ma gën a neex ci c'est extra. mais man sama problème Samba Aliou non ci ay Karim dina ñëw léegi PDS génn na ñu ne ñoom seen candidat Karim la te Karim ñu ne pour l'instant inscription kenn nangu ko parce que mu ngi parmi les 5000 Sénégalais d'abord ils ont reconnu que Sénégalais la parmi les 5000 Sénégalais yoo xamante ne loi moo leen tere ñu inscrire wala ñu nekk ñu voté 5000 la ñu pour l'instant loolu la ministre bi wax donc tey li ñuy xalaat moo di est-ce que PDS amul beneen solution bi ñu mën a def parce que bu dee yow xam nga ni soit Karim Wade le gars yi di votel nga xam ni PDS ñu nekk si ginnaaw seen ginnaaw PDS rek du ñu dara soit ñu xam ni parti bi moo incarné valeurs yi de telle sorte que ñu ne ñii képp koo xamante ne waa PDS nga mun nga ne candidat te Sénégalais dañ lay voté mais boo leen demee c'est-à-dire que ay conseils la ñu leen di jox parce que réalité politique moo di nit ki doo xaar ba 2 mois nga ñëw di bëgg a daw fekk déjà nit ñi daw nañu 1 an dugg gox-goxaan yi yow nga ñëw parce que Karim Wade dafa xees ak benn ndel waaw. non naa la wax lan la ñuy def après gis nga Famara Niass dinaa la wax nan la ñuy def après. naa la wax nan la ñuy def ñoom. après dinaa parce que ñun dem nañu réunion comité directeur du parti démocratique sénégalais permanence bi ku déglu Omar Sarr dem lu mu wax. c'est il était clair mu ne Karim. il n'a pas perdu ses droits civiques et politiques en plus Karim bind na si liste électorale parce que ñëpp gis nañ bu mu ñëwee Koweït mu bind ba mu jël récépissé ñëpp gis na ko Karim Mesewaat. waaw loolu dëgg la mais après dañuy vérifier. yow loolu ci vérification bi ba léegi jeexul sax de parce que am na droit am na 2 semaines Karim Wade. waaw loolu la c'est-à-dire que da ngay inscrire mënuñu la tere inscrire. léegi c'est que DGE direction générale des élections ñi génn ñu ne waaw Karim nekkul si liste bi wala Karim vraiment kii du mun a am parce que dafa am problème ak justice mais ba am justice am problème créé yi la Macky Sall bu fàttee ne balaa muy auditer Karim Wade IGE la njëkk a yónni si Karim. ñi créé Abdou Diouf moo ko fi defoon. waaw léegi comme Macky am na ñu mu àndal ñu ne ko indi créé waaw nga mën ko parce que boo ko bàyyee fii mën na la indi ay Mballo un mot Kouyaté un mot yow défenseur nga yow doo marqueur yow doo buteur. gis nga monsieur Niass keroog bu ñu éliminé wu gayndewu Sénégal ci coupe du monde bi looloo tax ma jooy quoi parce que politiciens yi ñooy ñëw di tardelaat nit ñi parce que lii am na fi xewaat na fi jamono ji tey ñu nekk. nga ne kañ nga jooy. dama jooy quoi parce que en fait dama xamoon ne dañuy ñëwaat ci politique bi léegi bu weesoo yaa niiroo ballon yow. bu weesoo loolu dafa am leneen loo xam ne sànq maa ngi ko doon leeral ci kàllaamay nasaraan de gis nga fii article 1er code pénal bi dafa ne képp koo xam nga def na naka sudul noonu dafay am ay daan yoo xam ne dañuy wàcc sa kaw mu am contravention am peine en fait infraction boo xam ne dañ koy woo peine correctionnelle beneen bi mu doon peine criminelle léegi bu ñu sukkandikoo ci loolu juge bi dañ la ne yow ngay sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo jëm ci code pénal saa yu ñu la indilee ab nit te Karim Meïssa Wade man waxuma ko justice a ko wax parce que man tollatuma foo xam ne damay jéem a di gëstu est-ce que def na wala deful justice nee na def na tëj ko lu toll ci juróom-benni at kaso. am na kenn ku nekk ci ligne bi allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam ku wax loolu. ñu ngi lay ziar ku baax di ziar ñu ngi bokk plateau bi. waaw kooku. waaw man la El Hadj Malick Sall su ma wax daal xam naa du sori ci Karim. waaw. gis nga sénégalais nañ bàyyi naxante suñu biir. ku yore état Sénégal 100 et quelques milliards munoo ñëw te fayoo ko.
nañ wuti beneen candidat te bàyyi naxante seen biir. ñoom Ablaye Wade moo teg dil monsieur Sow du ma ànd ak moom ci lu bari waaye ànd naa ak moom ci bés nii bés a ngi ñëw après 2019 Karim dina dellu si ci réew mi. non man mu ma d'accord ak yow parce que lu ngay wax ne loolu amul yow fa Ablaye fa ko gis Ablaye mu def di ak Macky Sall. yow fa non déglu ma bàyyi ko mu yeggalee téléphone la nekk waaw. waaw xam nga ba nga xamante après 2000 Ablaye Wade moo gën a bëri ñëpp histoire sëñ bi te yow xam naa doo Ablaye Wade te doo dab Ablaye Wade. kooka la te Ablaye Wade bu toogee ñëwatul waxatul defatul dara am na lu xew yéen ñi xamul dara nag yéenay topp solo seen bopp ak di bëree te dem leen liggéeyi moo gën parce que leer na leer yàlla ni Karim Wade du ñëw Karim Wade frontière yi bu mënee ñëw passeport am bu dee mu ngi ci moom ba mu dem fële inscrit na dagg biyam ñëw Karim du biyee moo ko jaaxal mais yéenay wax di sonn ñun ñi dem na wuti plan B ma dikkee ñaa ngi fi wala keneen amul benn plan B moo gën di sonn ñun ñi ma ne loi bi da ko interdit Karim amul plan B amul plan Z ma dikkee ñaa député la bokk na ci seen parti mu nekk keneen wala keneen ak bu leen solo ñun ñi Karim du ñëw wala mu ñëw indi suñu xaalis ak ñeneen Karim mënut a nekk ci dëkk bi yàq dëkk bi mu neexu mu dajaleelu loolu nga foog naan ñu ay na ñëwaat mais na ñëw loolu nga foog di wax yëpp coow li mooy li boo ànd ak nit ki day ñëw présenté wala wax leen lu tax ñëwuma nit da ngeen am tuuti xel di ànd ak nit ki ndax ci dëgg te yàlla tax bal bi nii voilà Sall voilà rapidement un dernier mot waay ma daal ci li ma la doon wax sana dama ne Karim Wade dañ ko tëj juróom-benni atu kaso comprendre nga ñu gracier ko dafa am casier judiciaire boobu dafa tilim te bu demee ba tilim mooy que article L31 bi dafa tilim wala dañ ko tilimal non mais en fait dafa tilim na comment dama la ne sànq man tollaguma foo xam ne dama ne Karim def na wala deful attekat bi nee na Karim def na Karim am na kenn ku nekk ci ligne bi allo bonjour monsieur Niassine oui na ngeen def Almami waaw ça va rapidement bien merci alhamdulillah alors dana peut-être aujourd'hui bon ni ma gisee affaire bi ça continue moi aussi à l'époque j'étais un pourfendeur du régime de Wade moi j'ai critiqué toujours très sincèrement comme li may defee mais li ma gis fii c'est des trucs de diabolisation aussi ça continue deal de diabolisation oui nañ arrêté diaboliser quand même Ablaye Wade nañ wax dëgg li mu def si réew bi kenn defu ko nag très sincèrement ma ne la je vous dis aéroport bii ñuy wax ni jar géetee sax yu ma gardé ba léegi gis nga bu njëkk li ñu doon wax ne voilà Karim Wade détourné xaalis bi ñu financé lii lépp Ablaye Wade nekk na ko ci fekk aéroport bi dërëmu Sénégal dugg si c'est la RDIA qui a financé l'aéroport tu sais que le monument de la Renaissance c'est la dation en paiement lañ financé affaire bi mais gis nga à l'époque les journaux le groupe Bolloré ñoo doon financé gars yi ñuy bind lu la leen neex jusqu'à présent ça continue non di ko nañu ak Bolloré ñoo doon saboté affaire yi avec Youssou Ndour et tout ça on connaissait les lundis de Aliou Ndiaye chaque lundi il faisait des trucs aujourd'hui ce sont les lundis de Madiambal Diagne bien sûr il faut qu'on arrête ça à quand t'es mardi exactement Alsane ou autre là waaye maintenant l'histoire de Karim Wade et tout ça kan moo ko yóbbu Macky Sall moo ko yóbbu extérieur nga ko yóbbu jox ko passeport guddi kat ñu leen jëlee prisonnier koo xam ne nii quand même casier judiciaire am baaxul nga yëg jaw di ko jox passeport muy génn dëkk bi en pleine nuit en pleine nuit exactement mais il n'était pas obligé c'est ça le problème c'est que lan moo tax mais kii Almami waaw lu tax Karim Wade yuuxuwul Karim Wade ku ko xool nii nga xam ni jooy dafa bëri jooy lu tax jooyul ba gars yi bañ ko génne. non waaw d'accord mais il n'est pas comme Mballo bi jooy léegi ndax Mballo bi ngir ballon mu mel ni ballon bi exactement moo tax ma leen di wax ne il faut faire attention par rapport à mais moom dafa signé am na foo xamante ne da ngay signé pour nangu dem. waaw non xam nga lu ma gis nga bi mu génnee dafa am ku ma àndal ñëw ba kër Madické Niang dëgg la Karim tamit doo ko mën a wax dégg na ndigal. dégg na ndigal ci ndigal la doon wéy. jusqu'à présent. voilà mais lu ma tax indi Qatar bi bàyyi ko wax ko ñu bàyyi ko moom mu ñëw. donc yeneen sëriñ ñaan nañ Macky Sall mu bañ. voilà le problème yeneen sëriñ ci yëpp ñaan nañ Macky Sall mu bañ indi Qatar bi ñaan ko mu nangu.
mais lu tax mu dem lu tax mu bañul si. voilà duñu ko évacuer fu mu toll nii. il faut être un stratège en politique. politique du yàgg kii. léegi c'est quoi la prochaine stratégie léegi na jëli soit ñëw xeex. mais danañ xool moo tax ma ne la xool à l'époque on disait Karim mën na inscrire Karim di ñëw léegi da leen xool rek dana ñëw. il est Abdoulaye Wade au mois d'octobre 1999 la ñëw fii bi mu ñëwee. dañ ko jëli. bi mu ñëwee ñëpp dañoo tiit. mbooloo mi ko accueillir. bokkul de man dama gëm ni Abdoulaye Wade amu fi. man dama gëm ni man si Sénégal Abdoulaye Wade amu fi Abdoulaye Wade mënul nekk Karim. Wadi ñoo niiroo rek mais duñu benn. may ma terminer rek du dëgg loolu mënta nekk Abdoulaye Wade du Karim wala keneen du Karim mais Karim il est en train d'utiliser de reciter les leçons de son papa. man xaw ma ko de mosuma koo gis. dëgg la mais je vous dis très sincèrement que dana ñëw. benn aussi l'affaire Amadou Ba mais Amadou Ba. mais comment il gère les deniers publics là mais kooku dafa war a dem. nan la ko gérer. ah d'accord. mais c'est Diop il n'est pas un bon père de famille. mais on dit en finance publique quand même tu dois être un bon père de famille. tous les chiffres qui donnent. mais loolu moo gën a bon Dilma Rousseff bu nekk Brésil. waaw il a été condamné. mais Amadou Ba lan la def parce que man damay seet quoi Amadou Ba lan la def laa bëgg xam man pour mën a xam mën a gën a am une analyse parce que man dama seet ba sonn gisuma. non attends moo xam la c'est-à-dire Sow on analyse aussi quand même pour dire que tous les chiffres lorsque tu donnes tous les chiffres de l'État du Sénégal tous les chiffres sont faux. D'accord. qui a 715 projets yoo xam ne nekk à l'arrêt. qui est incapable de le financer aujourd'hui même quand même de le financer. Mais ça aussi il faut que c'est quoi? C'est l'incompétence notoire. D'accord. Maintenant les problèmes politiques moom ak ñeneen ñi ay ñoom comme ça l'autre comment ça s'appelle le gars de Prodac là. waaw Mbaye Niang voilà le Niang là mais quand même ce monsieur. fàtte nga ko sax ah Diop yow kii mere nga ko parce que Mbaye Niang. il faut arrêter gis nga presse bi chaque jour li ñuy jiitalee li ñuy wax yëpp dara nekk fi dëgg. dëgg la en général oui. non dañuy wax ni. waaw man sama gars yi moom ñoom bu dee ay cinu kàcc la moom vraiment presse moom ak ñoo bëri ci. dernière information. Je vous donne une dernière information. Oui. L'économiste, vous connaissez l'économiste à Londres. Oui. Ils ont sorti un article extraordinaire contre Macky Sall. Mais d'où dégg kenn wax ko. Le mois. Mais l'article boobu le recul démocratique au Sénégal. Voilà, donc tu m'envoies ça dans ma boîte monsieur Diop. mbokk yi voilà Amadou Ba yow pare nañu ci Macky Sall ci Karim Wade parce que man daal kuy daw parce que pétard Ablaye Wade dafa ñëw fii fetali yu jib mu ñëw taxaw xeex kii pétard kese la ñuy door fi ne place de l'Obélisque sa waay buddi dem toog Qatar man kooku kan moo ko yóbbu. en tout cas daal nañ ko yóbbu rek mais en tout cas pétard moo tax ba mu tiit. mais comme waa ji nu mu ko waxee en tout cas daal ñun moom ba léegi am nañu yaakaar te gëm nañu ne incha allah Karim dina ñëw te dina bokk ci élection man loolu la am na kenn ku nekk ci ligne bi allo. Allô, bonjour, monsieur. Allô, bonjour, oui. Oui, c'est Mamadou Ba. Mamadou Ba, je vous entends mal. Allô? Allô, oui. Oui, allez-y. Oui, en fait, man maa ngi leen di ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu wér. waaw damay dégg souvent rek gars yi di wax à chaque fois waa gouvernement bi Karim su ñëwee dina delloo suñu xaalis léegi man li ma bëggoon xam ndax Karim moom su ñëwul ndax du delloo suñu xaalis. ah loolu mooy wax bi de yow posé nga question bu am maanaa. waaw si je comprends bien xaalis bi ñun ñoo ko moom Macky Sall moomu ko. Macky Sall génnee na Karim 1h xaw ma 2h du matin mu dem yoonam léegi mu ne su ñibbisee dina delloo suñu xaalis cela veut dire que su ñibbisiwul du delloo suñu xaalis. non kii bi ma tontu tuuti wala. waaw. non c'est que pour juste rek benn information après nga continuer c'est que xaalis boobu dindi wuñu ko ci grâce bi ñu ko defal. xaalis bi bokkul dara ak liñ ko bàyyi mu génn. non moom xam na ko nee na bu dee léegi moom mu ngi Qatar waaw mu ñëw ak mu dem yëpp benn la de xaalis bi normalement. théoriquement daf ko war a fay. dama dégg lay tontu man ko suñ ñëwee te andiwul suñu xaalis dañ koy yóbbu prison. loolu la ñuy wax parce que yoon dafa préparé dafa am loo xam ne yoon daf ko suuraale moom mooy ñoom état bi am nañu droit xaalis boobu ñu ko laaj bu ñëwee. Il y a ce qu'on appelle une contrainte par corps boo xam ne ñoom bu leen neexee yoon nguur gi am nañu droit jël ko laaj ko xaalis bu fekkee ni joxu leen ko ñu delloo ko prison ba mu fay xaalis bi. voilà loolu am nañ ci droit quoi. c'est bon monsieur Ba loolu yoon moo wax loolu quoi. suba dinañu continuer débat bi parce que temps bi jeex na.
ok merci. ñu ngi jégalu c'est-à-dire que luy baax bëgg a leeral moo di. donc Karim Wade bu ñëwlee daal xaalis bi moom. xaalis bi naxtaay la. waaw non parce que ku ne non bu ñëwee mu fay ñu avant. donc dans ce cas bu ñëwlee mooy xaalis boobu moom jeex na. mënoon na ñëw sax ñu bañ ko inquiétude mënoon na ñëw sax mënoon na ñëw sax ñu seetaan ko en attendant mu fay mënoon na ñëw. waaw gis nga affaire fay boobu mais loolu ci nguur gi loolu xam nga ne loolu man. heure bi jot na man loolu ay bluff la quoi. parce que xam nga balaa ngay naan ne fa parce que yow nit nga accuser ko. c'est bon te heure bi vas-y un petit mot rapidement. nit boo ko accuser dara day fekk yoon dafa fekkee ne gis nga moom. su lu nga loo ko jox ma ko rapidement topp nga yaa ngi topp nit. allo dafa jël alal. allo mais alal boobu la moo. oui. allo. oui allo. waaw maa ngi jégalu de temps bi jeex na. Kara kon xam nga temps bi jeex na ba pare ngay def comme sénégalais yi. mais loolu yomb naa tontu. waaw loolu yomb naa tontu. mooy Macky Sall moom wax dëgg yàlla liggéey réew mi taxu koo jóg mais nguur la xam na ni Karim Wade ñëw mooy empêcher ko nekk candidat. Voilà donc merci beaucoup les gars donc Kouyaté vraiment merci beaucoup. Ok merci. Voilà mesdames et messieurs mbokk yi c'est la fin des grandes gueules sur Femme FM mercredi et à la présentation Famara Niassi mise en onde Amadou Seck merci de votre fidélité rendez-vous demain sur ce même plateau. www.godakar.sn moo leen doon may seen émission Les Grandes Gueules. lu bees tàkk ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc. seen site d'information générale www.godakar.sn moo leen doon may seen émission Les Grandes Gueules. bés tàkk ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc ayib bés leen www.godakar.sn Go jëm ca kanam.